sëñ bi loolu nag mooy tax nit ki buy jàng xasida da cee war a boole yitte ak pësteef ak ko teewlu baat yi ngay wax noonu moo tax di tudd baat yi tamit baax na ci am na solo lool ñëpp bokkuñ tamit puissance ndax am na ñoo xam seen làmmeñ moo bar waaye tudd gi ngay tudd xaraf yi xaraf wu ne dafa am tur ki tudd Moussa boo ko nee Ibra mën na laa bañ a wuyu su fekkente ne ak raa da ngaa war a tudd raa te tuddoo raa nga cof ko mën naa tuus bi mën naa bañ a ak mooy sa loxo da ngaa bës te àggut ku ko weddi na nga tànte fii numéro téléphone kenn ci ñun boo xamul numéro bi fii ne boo composé fii ba demee boo dee tànte du sotti kon xaside yi ñoom ci sëñ ba lañ ne bu ngeen gisee doole ji bari loolu bis bi ñuy wax doole ji ñun ñu di ko jàng ñu doon ay nit simple nii li ko sabab sëñ bi da koo liggéey bàyyi ko noonu moom moo ko yore ci moom la ne nun xaraf yi ñuy wax mooy composé jëmmi xasida yi nekk ci sëñ bi ndax xasida goo gis turam turu sëñ Tuubaa la maanaam moom dafa bari ay tur maanaam jës boog mawaahi boog muqaddimaat ak yëpp ay turi sëñ Tuubaa lañ xasida goo gis rek jëmmi sëñ Tuubaa la ndax fi muy jaar bu xësee jaar ci moom rek moom fi ne lam toll ci boromam ci lépp da koy jël dénk ko xasida yooyu xasida koogu lan moo tax kitaabati tawdu taxtan si fawqi kiraami abdi si farsi bind ay xasida yoo xam dañuy dem ba arasa kursi yu di fa jaamu suñ borom léegi salaatu ala nabi balaa maa dem salaatu ala nabi moom rek dañ ne amul benn xatar amul danger maanaam boo ko dee jëfandikoo du la laaw waaye loolu bañ koy wax la jiitu sëñ Tuubaa la gis nga boo demee ci afdalu salawaat Yusuf Ismaïl an Nabahani moo ko liggéey di nga fa fekk ay salaatu yu bëree bëri ay Muhiddin Arabi yi ay ñoom Junayd deeg ñoom salaatu Faatiha bii mu ngi ca ak ba ci nu mu tuddati Ahmadul Badawi ñoom ak Mouhamad Rafaay ñu ci bari na ci nit yàlla yi ñoo xam ne seeni salaatu yëpp foofu lañ ko liggéey ak seeni ñaanukaay yoo xam mooy seeni sànni tàccu te benn la ci benn bu ci ne fi ne kenn ku ne benn lañ cay indil sëñ bi rek jaar gi nga xam ni moom salaat bu doonoon salaatu nabi bu xësee jaar ci sëñ bi léegi yoratut léegi atteb salaatu nabi faqat loolu boo ko weddee da ngay xool muxaddamatul xidma képp ku koy jàng yii ñuy wax tamit ay réalité lay doon amul kenn koy jàng muxaddamatul xidma te wóor na la ni bokkute nga yor sa kurus nii rek def sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad mooy lépp lu ñuy jëfandikoo muy may ab cër ci yàlla maanaam ku boo amee fulla dee ko jaar ci mbindum sëñ Tuubaa ndax atteb sëñ bi lay doon ni la sëñ Tuubaa ëppee doole maanaam loolu tax waxin la maanaam ni mu ëppee nit ñi doole fa suñ borom maanaam boo jëlee mbiram di ko jëfandikoo ak yow nga ber sak salaatu fii rek sallallahu ala muhammadin bokkut ak salaatu boo xam ne da nga ko fekk ci xidma nga di ko jëfandikoo duñ bokk ndax moom li mu doon bind ay réalité la fii day bind dara xew mu dëxañaale ko ci biir liggéey bi yow mën nga koo bañ a xam mën nga koo bañ a seetlu waaye dafa bari lu muy def loolu comme li may leeral ñaari ci bara ani jolof yooyu mu ci indi ak kii gànnaar yi mu ciy wax ak kajoor ak bawal ak yooyu nga xam ne loolu nit mën naa jàng lisaanu arab ba peeg ko te fi ne buñ ko joxoon mënta muusa ko muccet ba xam luy bawal wala kajoor ndax bawal amul Arabie Saoudite amul Misra amul Saoudia bawal fii la nekk diggante Mbàkkeek ay kajoor it fii la ne moo tax man la ay réalité la yoo xam ne moom ni mu jekkoo olof noonu la jekkoo arabe moo tax nu ko neex la ci soppandikoo ba ci fi mu ne nii léeg-léeg dina lii tax sax ñu mën a xam yenn xaside yi léeg-léeg mu bind xaside goo xam ne ci biir waxin wi nii rek bu waxee rek yow bu waxee ba noppi léeg-léeg da ciy côté benn at laqte nii wasante di fa sukri mi ni taxabal yaa mu ne zikri fii da ngay gis yoo xam da ngay gis mu indi la ci talsasin assasine yu ci bare da nga koy mën a gis ci kii bi wala mu ne allahumma yaa hadi yaa karim yaa salaam yaa shakur indi la xëg sasin xeet yu mel noonu kon jëmmi salaatu ala nabi modèle la ci benn ci sëriñ bi doon gi mu doon alxuraan bi mu xësee doon loolu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek kon jëmmi salaatu ala nabi lu mu mënta waxuma la gént gis sëñ bi dama koy nett lu bari koo xam ne maa doomam ñoo doon sëñ Ibra Kan mu doon lu siiw ñëpp xamandoo ko moom jàkkaarloo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog ci lalam nii ba loolu da koy jàppoon ba diiru muy ne bët yi foo ko fekk day jooy
te dafa jàkkaarloo mu ne ko jàkk lumière bi jàpp bit yi jooy doomam ji ñuy wax